ok ñoo sëñ Cheikh kon bi ñuy nodd rek ñu ngi toll woon ci xalaat bu am solo bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir Poroxaan am na ko ci digal ko njaboot gi mooy nañu njukkal soxna jaara axakay sëñ Bas wax na dëgg soxna si lañ war a njukkal ndax liggéey bi da cee liggéey lu yaatoo sëñ Tuubaa moom dogalub sëñ Tuubaa moom mbirum suñ borom la sëñ Tuubaa coobare yàlla la waaye nag soxna jaara day ko suñ borom préparé ngir sëñ bi bu baax a baax li tax sëñ Bass ni nañ ko njukkal firnde yi mën nañ koo teg benn par benn firnde buñ ci indi rek mu mën a firi loolu mu wax sa maam sëñ Abdul Hakim yàlla na ko suñ borom yokk ay leer màggalu Tuubaa dafa jot ñu indi yi dongo yi di indi nag yeeg giléem yeeg xar yeeg mu bàyyi ba gétt gi fees Basiru Fall mi mu nekkal moo ma ko nettali ne sëñ du boot loxo yi ba ci gétt gi mu daa ko ne Bas Fall kaay mu ñëw mu ne ko yii fi ñëw nañ tànn benn bu ne yee ca gën bu dee giléem yi ak nag yi ak xar yi nañ tànn yi ci gën ber ko mu jiitu ju Poroxaan xaar bis ba ndax ka fa tëdd wërta lekkal kenn aw des baat boobu la suñu wax ka fa tëdd wërta waaw ci màggalu Tuubaa la ko wax ne ko nañ ko dajale mu jiitu ji Poroxaan ba bis ba ndax ka fa tëdd wërta lekkal kenn nu des wërta lekkal kenn nu des muy soxna jaara beneen bi sëñ Aliou Seck wanaar mi nga xam dafa nekk ak sëñ bi ci Jolof seetlu ne fu sëñ bi waxee rek tudd soxna jaara sëñ Aliou Seck ne ko waaw soxna si de xanaa daraja ji war naa rëy ndax dama seetlu ñaare foo waxee tudd ko sëñ bi ne ko waaw may yi ngeen gis ci man mu bari ba jaaxal leen de ginnaaw dogalub yàlla liggéeyub soxna see tax ma man cee jot loolu la ci sëñ bi teg kon loolu sëñ Bass wax ne nañ ko njukkal loolu mooy li am ndax liggéey bi mooma soxna si nag ci ngay jàng ne liggéeyal yàlla bu dëggoo te yéene ju rëy te dëggu lal ko mën naa àgg fu ne ci àddina ndax soxna si ku ne xam ne at yi bariwut fanweeri at ak ñett néew na waaye fanweeri at ak ñett yoo xam ne ci nga jàng xam ci nga jëf am ci fanweeri at ak ñett yi fanweeri at ak ñett yoo xam ne nii li nga ci am boroom dunduk téeméeri at gu yàlla nangul mën na koo bañ a am waaye yow ci sa fanweeri at ak ñett ci nga am lépp ba takk garaatu jaaratullaahi ñu bari dañuy fàtte ne jaaratullaahi bi du tur garaat bu ko sun borom takkal la dafa dëkk ak yàlla moom soxna jaara waaye turam Maryamu Buso la sayyidatuna Maryam mi way juru yonent yàlla Aysa moom lañ ko duppee mu nuru ko yu bari nag nuru ko ay at jël ci kiimtaanam itam kiimtaanu sayyidatuna Maryam diggante Maryam ak yonent yàlla Aysa soxna jaara da cay jël ni mu ci jëlee mooy ku ne xam na ne yonent yàlla Aysa bi songukat yi songee way juram sayyidatuna Maryam ngir indi na Aysa muy doom te gisaluñ ko baay bañ bëgg a dal ci kawam bi ko jaaxle duggee rek ak jaaxle bi mu duggee sayyidatuna Maryam rek dafa joxoñ berso bi mooy fa asharat ilayhi gaa yi ne ko kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiya nu ñuy waxe ku tëdd ci berso yonent yàlla Iisaa dal di wax loola bañ ko gëjee gis ca yonent yàlla Iisaa gëñ ko caa dégg ci sëñ Tuubaa lañ ko déggaate sëñ Tuubaa wax nañu ne bi nga xamee ne néeg bu metti boobu ci Dakar dugg na fa ba yi koy gaar ko moom sëñ bi wax nañ ne soxna jaara da koo feeñu
ne ko sama doom na nga fàttaliku ne bis bi nga feeñee ci samay loxo ci bis bi nga wax ne da nga jaamu yàlla lu ko kenn musta jaamu ci kaw suuf kon la Aysa def yonent yàlla Aysa defoon def na ko ne ko bi nga feeñee ci samay loxo ci nga wax ne da nga jaamu yàlla lu ko kenn musta jaamu ci kaw suuf da nga liggéeyal rasulullahi lu ko kenn musta liggéeyal ci kaw suuf na nga xam ne matal kóllëre war na rawatina kóllëre goo siñanteeg sa borom te na nga gëm ne lii la dal lu ci toppati mooy gën a metti foofu sëñ Cheikh nga jànge fi bëgg yàlla ak soxna jaara ndax doom ni mu neexee mu toll ci situation yu mel noonu li koy gaar ko nga fàtte li ko gaar ngir yàlla soxna jaara loolu la def yi dal sëñ bi li muy metti metti da ko fàtte ngir boromam xamal ko ne ko bu la dara jëral dëpp matal kóllëre war na rawatina kóllëre goo siñanteeg yàlla sa borom subhanahu wa taala ba noppi won ko ne ko nag dara dikkagut mooy na nga xam ne lii la dal lu ci toppati mooy gën a métti kon la xewoon ci yonent sayyidatuna Maryam radiyallahu taala anha ak yonent yàlla Isa alayhi salaam moo xewaat ci sëñ bi ak soxna Jaara radiyallahu anhuma kon nga xam ne kon soxna sayyidatuna Maryam moom lañ ko tudde jël na ay atam waaye jël na jikkoom teel naa xam itam ndax xam munta weesu nga toll ci fukki at jëm fukki at ak ñeent jekku alxuraan an zahri xalbin maanaam man koo tari te doo ko xool man koo bindi te doo ko xool te ñaar yëpp def na soxna Jaara def na ko te nattukaay bi nga xam ne moom la niti alxuraan yi di natte ku jekku alxuraan mooy nga man koo tari te doo ko xool man koo bind te doo ko xool loolu tax sëñ Moussa Alima Gueye bi ko sëñ Mor Alima indilee sëñ Touba sëñ Mor Alima magam sëñ bi da ko ne nu mu def ak téere bi ndax sëñ bi boo ko indilee gone gu toll ci jàng li sëñ bi njëkk a gëstu mooy alxuraan kon ne ko sëñ bi ne ko nu mu def ak téere bi mu ne ko mën na ko tari te du ko xool sëñ bi ne ko tigi loolooy mokkal mu ne ko mën na koo bind it de te du ko xool sëñ bi ne ko tigi loolooy wattu daal di ko ne taril ma sëñ Moussa li ma tàmbalee alif lam mim ba ci ulaayika humul muflixuuna sëñ Tuubaa yëkkati ko ak ñaari loxoom teg ko ci pekkam di raay bopp bi suba ba ngoon ku nuyu sëñ bi rek mu doon nuyul kii dama am gan li tax mu fonke ko noonu mooy at yi mu am ak alxuraan ji nekk ci moom soxna Mariyamu Buso mii itam radiyallahu taala anha ci fukki atam ci la ko man ci fukki at yooyu ci la ko bind bi mu ko jàngee ba man ko ba bind ko yëmut foofu dafa dal di jàng tafsirul quran ci tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mook soxna Astawaalo ñoo bokk ndey ak baay soxna Astawaalo mi way juru soxna si ci la soxna si jànge tafsirul quran bi mu jàngee tafsirul quran xam nga mokkal gi am na ba noppi bind na ko jàng na tafsirul quran li ci des mooy xam-xamu diine yooyu it mu dal di koy jàng moom it ci tafsir Mbàkke Ndumbe dal di ciy farlu ne mu farloo woon ci njàngum alquran ba nga xam ne booba nattukaayi xam-xam yi muy téere yi nga xam ne soo ko jàngee te dégg ko danañ xam ne fànn gii sa xam-xam bënn na ci fànn gee sa xam-xam bënn na ci téere yooyu benn bu ci nekk mën nañ cee indi benn bu wane na soxna Jaara jekku na lim xam bu dee ci alfiqhul maliki nga xam ne fiq la loi islamique soxna Jaara jàng na muxtasar Cheikh Khalil booba muxtasar Cheikh Khalil soo ko jàngee mag ñi dafa amoon méthode bu ñu doon jàngee mooy du jàngi léegi ñoom dañuy mokkal yax bi door a dégg maanaam yi waaw dañuy téere bi dañ koy mën a tari nga xam ne soo lakkoon ñu bindaat ko noonu la ñuy jànge mu jàng muxtasar Cheikh Khalil dégg ko bu dee ci al-lugha al-arabiyya muy littérature arabe mu jàng maqamatul Hariri ba léegi nii suñ réew mi gis nga niñ koy def ndax boo ko xasee jekku dégg ko daanaka mën nañ ne li ëpp ci al adabul arabi xam nga ko bu dee sira an-nabawiyya muy dunduk yonent bi alayhi salaatu wasalaam soxna Jaara jàng na téere bu ñuy wax ibnul muhayyab nga xam ne téere la woon téere siira la boo xam ne wax nañ ne sax soxna Astawaalo su gàmmoo masaana jot téere boobu lay teg ñu di ko jàng bu ko defee soxna Astawaalo di jàmb daqaar ak bisaab di ko defar ba mu sedd mu di ko jox gàmmukat yi ci jamono jooju ñu di ko jëfandikoo nga xam ne soxna si kon
léegi bi muy toll foofu nga xam ne léegi mi ngi ci diggante 14 ans jëm 15 ans ci diggante boobu fekk na kon xam-xam bi mat sëkk nag léegi ana la na ci des li ci des mooy nag dugg kër wuti ngërëmul yàlla loolu moo ci des fekk na booba mag ñi seen gis dafa sori woon te dañoo bëggoon lu baax sëñ Mor Anta Sali bi muy jàng Bamba ci Ahmad Bamba Sall dafa doonoon kilifa gu mag di nitug yàlla waaye yàlla mosu koo jox doom bi fa sëñ Mbàkke Moor jàngee nag ba xol bi sedd mu ne nag day wut lum neexale Ahmad Bamba Sall di xalaat ci xel mi jur gu mu yar ba màgg wala dara mu jox ko Ahmad Bamba Sall xam loolu ne ko xam naa lii nga bëgg a def waaye gënaluma li ma gënal mooy li may ñaan ci yow daal bëgg nga def ko bëgg yàlla defal ma ko ci yow mooy doom ji ngay njëkk a am na nga ko tudde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ki ci topp nag ma ko tudde daal koy joxoñ kër soxna Asta Waalo ana lan moo tax mu joxoñ ko kër soxna Asta Waalo mooy booba mag ñi dañuy xemmee mante am na lu baax loo xam ne boo ko xamee fi barab doo bëgg mu mooy sag nit mu joxañ ko kër soxna Asta Waalo fekk soxna Asta Waalo di mag mu baax moo xam ne nii addina bépp a ko respecté ndax melokaan bi mu amee woon ku gudd fan la dund na téeméeri at ak fanweeri at ak juróom-ñett yoo xam ne bi mu amee fanweeri at la tàmbulee naafila kaamilu alxuraan ci juróom-ñetti rakka def na ko téeméeri at ak juróom-ñetti at moom soxna Asta Waalo nga xam ne wax nañ ne daawul waaj ni góor di waaje ni jigéen di waaje ni góor di waaje lay waaje mooy jàllaabe lay sol sikkim bi da nga ko daan séen muy lang xalaqaatu darsi yi la daan tëral di jàngale alxuraan su jublew penku toog di jàngale alxuraan fi mu toog di jàngale bala faa jóg gee jot buur yim dëkkaloon respecté ko ngir jom ji nekkoon ci moom ak ragal yàlla gi fonk ko lool soxna Asta Waalo itam di ko bëgg lu baax daan wër booba sëriñ si ci réew mi da leen daan neexale caqi peme yi ngeen daan gis di ci sàkku yàlla ñaanal ko doom yi ko sun borom jox yàlla def ci ñoom barke boobu tey soxna Asta Waalo moo inculqué valeur yi nga xam ne moo nekk ci soxna jaara moom moo ko ci def ba nga xam soxna jaara bi mu waree ñëw ci kër sëñ Mbàkke Moor Mbàkke Bawol la ko fekk xam nga soxna jaara askano maanaam cosaanoo wu fi ay maamam ni nga ko déggee Fuuta Tooro Golore gi ci Fuuta lañ jógee wax bokki aafe lañ moom aafe la ganee àddina léegi bi mu waree ñëw ci sëñ Mbàkke Moor nag booba li doonoon aada mooy boo waree dem kër say bokk dañ lay teg ci ëtt bi wër la say nijaay sa bokk jegeñaale ñoom dañ lay wër di la wax fa nga jëm daara yi sëñ Mor Anta Sali booba sëñ Mor Anta Sali këram daara la foo sànni mbatt mu takk ay jàngkat yu baree bari fa lañ jaar moo taxoon Masamba Marema sëñ Masamba Marema Jóob mii doom yi Masamba Anta Ceebo mii nga xam ne mooy maami Cheikh Mouhamadul Murtada soxna jaara ndey daaraam la woon moo marsiyal soxna jaara marsiya boobu tàmbalee ko ci asilatin watanan sharifatin nasaban karimatin hasaban tafdiluha bana moom feeñal na sax lu bare bari ci xasida go Masamba Marema moom soxna jaara ndey daaraam la woon daana bokk ci ñiy taxane li soxna jaara Masamba Marema sëñ Masamba Marema moomu nag buñ ci dikk danañ ci dikk ci xasidaam googu am na bayit woo xam ne sax sëñ Tuubaa ko soppilo ndax wax nañ ne ci toogaay ci jataayu sëñ bi sëñ Amsatu Jaxate nee na dañ ko daan jàng sëñ bi di leen déglu ba am na ci bayit boo xam ne sëñ bi ne nañ ko soppi moom sëñ Masamba Marema léegi nag soxna jaara biñ ko tegee ci ëttam nag di ko wax fi mu jëm muy kër sëñ Mbàkke Moor won ko ne daara la ku ragal yàlla la ku sàmm la nangam boobu ci fukki at yeeg ñeent jëm fukki at ak juróom rek ci la toll waaye ngir won la ne yàgg naa amuk dogu bëgg yàlla gi yàgg na ci moom bi muy tontu loowut am xelam kaamil alxuraan bi ci kanamam rek la yóotu ubbi ko yam ci maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiin mu tëj téere bi daal ne aaya ji ma yam de tax na munu maa wax ne dinaa fi amub yonent waxi suñ borom la xam na yàlla nee na foofu moom tëj na ko nubuwa mu ne waaye nag dinaa fi liggéey ba am fi doom ju baax fekk na booba mu nekk ak ay bokkam soxna Anta Njaay Mbàkke nga xam ne waajur la ci
soxna jaare ci wet te soxna Anta Ndiaye joué rôle bu am important ci dikku soxna jaare ci kër sëñ Mbàkke Mor waajur la ci moom ndax Ibrahima Xaw Ñang moo ko jur maam ma xaram jur ko moom soxna Anta Ndiaye dégg nga soxna jaara soxna astawaalo ahmadu soxna buso maam ma xaram kon soxna Anta Ndiaye waay jurama ci wet benn bis nag booba li doonoon aada mooy ñoom dañuy toog ci seen ëtt yi booba jigéen da daan xas li wolof yi wax xas mooy fii ma dugg day dinaa fi jaayanteeg sama borom ba yàlla may ma fi nangam jigéen ñu njëkk ña dañ ko daan wax soxna Anta Ndiaye nag am bis muy waxtaan ak soxna jaara ne ko soxna si man de fii ma ñëw dinaa fi jaayanteeg yàlla liggéeyal fi sama borom di ñaan yàlla mu may ma doom yu baax kii dana mel ne jant ci baax kii dana mel ne weer ci baax soxna jaara ree ne ko yow di soxna si fi nga taxawoon di ñaan dafa mel ne bàyyiwoo fi fu nit mën a tegu tànkam waaye muñal ma ba suba bu subaa dinaa la tontu ci ëllëg sa la ko ne soxna si man de fii ma ñëw dinaa fi jaayante ak sama borom liggéeyal fi ki ma àndal ngir yàlla ba yàlla may ma doom ju mel ne asamaan si nga xam ne jant ak weer ci seen biir la nekk kenn ku ne ci ñoom la nga ñaanoon yàlla defal la ko waaye tawféex ji ci am mooy nangu gi ñu nangu dogalub yàlla njëkkante jëm ci maanaam njëkkante nangu dogalub yàlla ci sëñ bi mooy bi ñu xamee ne sëñ bi mbirum suñu borom la rek ñoom baatu kujjee moo tax sëñ bi bañ ko moo tax bi sëñ Masamba Marema di def xasida gi bi mu tuddee baatu wujju sëñ bi da ko ne dindil dafa bind dafa njëkk a bind wa kam daraira allatin xamil na fala yadkurna min dikriha id gawsuha bana mooy bari na wujj yoo xam ne tuddatuñ leen ngir sëñ bi feeñ sëñ bi ne ko déedéet bindal wa kam xaraira bari waa ne ay gor ndax ngor gis nga sëñ Tuubaa ni muy jàngale ngor googu ñu séq di ko sàmm soxna Anta Ndiaye ni mu demee ak soxna jaare ci bokk rôle bi mu joué ci dikku soxna si ci kër sëñ Mbàkke Mor yooyu yëpp sëñ bi bàyyi ko xel ne ko déedéet bul wax daraira bindal wakam xaraira bari waa na ay gor ndax soxna Anta Ndiaye dafa dal di xiir ak njabootam ci sëñ bi ne leen bu mu leen rëcc gis nga soxna Afsatu Law ba Mbàkke soxna Faati Isa moom it gis nga soxna Faati Isa Diop doomi soxna Afsatu Law ba Mbàkke la moom itam gis nga ahmadu soxna bu su jur ko maam maharam ni mu bokkee ak soxna jaara moom it sëñ bi gis nga ni mu xiire borom daarul mooti ci ne ko bu la sëñ bi rëcc nga xam ne borom daaru sëñ bee njëkk ci moom sëñ bee mujj ci moom kon li ñuy wax doomi baay loolu suñ borom da cee musal sëñ Tuubaa ndax ñi mu bokkal sëñ Mor Anta Sali ñoo ko njëkk a nangu goo xam ne dara desu ci nga xam ne saf wu kalkal seen xol lañ ubbi jox sëñ bi seen lépp ànd ak moom noonu soxna jaar nag bi nga xamee ne def na waaw. dafa am solo. dafa kawe njort. ndax ni ma gisee. dafa mel ni wéyjuru soxna jaar itam. nga xamante ni mooy maam Maasa Waalo. waaw dafa mel ni moom taxawaayam tamit jamono. dafa mel ni kenn la ci woon. effectivement waaw. ñu dikkaat ci soxna jaar itam. ci jamono moom itam kenn la ci woon. waaw ñu dikkaat ci seen biir néeg seen biir kër itam. ñu mel ni. kenn ñenn lañ. waaw léegi nag loolu taxawaayu jigéen. ak soxna jaar jigéen nan la war a royewaat. waaw loolu tam suñu ëpp laay bëgg naa dikkaat ci ndax question yi bëggoon a laal. maanaam taxawaayu Maasa Waalo. waaw nga xamante ni yàgg naa dégg ni génération moom ñi nga xamante ni ñoom mënoon alxuraan wattu alxuraan. tey génération moom. ci ñu raar la bu néewut jamono jooju moom dong la moo taxawaloon daara ji nekk ci alxuraan jooju noonu léegi nag far yow nga indi loolu bu mu gën a leer léegi nag taxawaayu jigéen waaw maanaam ñoom nan lan war a gën a royewaat soxna jaara waaw loolu daal mosu ñoon nga dikk ci ab diir ñu soog a jaar xam nga laaj nga sëñ Njàmme lu am solo xam nga jigéen ñi man damay faral di wax ne ñoom dañoo war di nafaraat seen digg ak àddina jigéen teraanga ji ko sun borom teral bu jigéen ji bu ko bëggoon a natt du ko man teraanga ju njëkk ji mooy yàlla déjà moom dafa reconnaître ne moo leen bind moom maanaam ni mu binde góor noonu la binde jigéen yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa maa bind góor ak jigéen yamale leen nit ci jëf maanaam ku jëf lu baax tey góor tey jullit sa bopp ku jëf lu baax tey jigéen nit danaa la fay
sa bopp. boo xoolee sociétés yi nga xam ne ñooy les sociétés pré-islamiques am na mujtamaat yi jiitu woon l'islam ñoom teguñu woon fenn jigéen maanaam jigéen takrim teraanga ji ne ci moom diine moo ko jox. preuve bi mooy jaahiliya la ko jiitu mooy les sociétés pré-islamiques ku masaana am doom muy jigéen xalaat biñ ci am rek mooy rey. moo tax boo jàngee suratu takwir suñ borom dane wa idal mawudatu suilat bi ay dambin qutilat bu ëllëgee dinaa laaj liir bu jigéen bi nga xam ne reyoon nañ ko suul ko ana ban bakkaar la moom la def ba tax ñu rey ko. kon teguñu ko woon fenn parce que mujtamaat yooyu romain yeeg ñeneen ak ñeneen dañ daan tayle jigéen ñi seen kartukaay yi jigéen daawut doon ndono li jigéen am suñ borom moo ko jox maanaam ne gis ne ni góor di donne noonu la jigéen war a donne ak donte cër yi yemut. beneen bi mooy booba arab yi ku ci masaana am doom muy jigéen da ngay am problème da ngay jàpp ne yàlla da la doya dal loolu suñ borom da cee addu maanaam doya dal te suñ borom mbég baatu mbégte la yàlla jëfandikoo ci bi muy melal loolu. wa ida bushira ahaduhum bil unsa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawaare min alxawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. suñ borom nee na ku ma ci bégal jox la doom ju jigéen bég la wax sa xar kanam day lëndëm nga mer jàpp ne dama laa doya dal. léegi nag teraanga ji suñ borom jël jox ko jigéen mooy won gim ko won ne maa la bind man sa borom te li may digal góor mu di ko def ci lu baax yow jigéen ji boo ko defee ci lu baax ma fay la li may fay góor gi wala sax lu ko ëpp. loolu gis nga aaya ji suñ borom génne nga xam ne fukk yi nga xam ne fu yàlla tuddee góor ci jëf rek jël jigéen teg ci wet ji. inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal xaanitina wal xaanitat wal saadiqina wal saadiqat di leen lim nga xam ne léegi foofu yàlla beru leen. kon jigéen ñi am nañu royuwaay war nañoo xam ne lu baax yàllaa ko moom te bëralu ko kenn. noonu mu amee ci diine nga xam ne boo ko tàmbalee ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wàcc jigéen ñi seen position seen rôle ci diine yàgg naa rëy. gis nga sayyidatuna Xadija bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam indee daawa bi rek bi mu wootee ki ko njëkk a nangul Xadija la bintu Xuwaylid ci jigéen. beneen bi ci topp liggéeykat la woon am xaalis waa Xurays bëgg ko mu am noblesse bu nekk ci moom jël alalam nangu koo jox yonent bi alayhi salaatu wasalaam. biñ ko nettalee kiimtaan yi ne ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kiimtaan yu dugg ko ba moom moo proposé ab xaritam yónni ko ci yonent bi ngir su fekkee yonent bi bëgg ko moom mu doon soxnaam. gis nga loolu taxawaay ak yitte moo ko may. yàlla dogal ko ci moom nga xam ne léegi gis nga tawfeex ji ko ci yàlla defal doomam yépp moo leen jur ku ci dul Seydina Ibrahim mi nga xam ne Maria al-Xibtiya mooy yaayam waaye ñu ci des ñëpp Sayyidatuna Xadija moo leen jur. beneen bi mooy gis nga itam rôle bi mu joué ci digganteem ak yonent bi ci bi yonent bi di gisee waxyu bi te xamut li muy gis lu mu doon mu njëkkee gis Seydina Jibril mu def ko problème ku njëkk a consolé Sayyidatuna Xadija la. waaw moom moo dem ci Waraqatu ibnu Nawfal wax ak moom ñëw ci yonent bi ne ko booy boo nga muñ ndax dafa am lu la yàlla xaroo yow yàlla du la toroxal suñu borom du la gàcceel mission nga am ngir xeet li nit yi ëllëg loolu taxawaayu jigéen la. Sayyidatuna Aïcha gis nga ko jigéen la mais gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam danaan wax ne seen genn wàllu diine jël leen ko ci soxna su xonq su tuuti si te daanaka moom jamono jooju at yii soxna Mariam bu so am moom la am muy 14 ans jëm 15 ans. kon jigéen yàgg naa am taxawaay bu rëy ci lislaam ak ci jom ak ci lu mën a doon. beneen bi bu fekkente ne bi suñ jigéen ñii la tey xoola Cheikhul Khadim li ko yàlla defal dégg soxna Jaara ngay tàmbalee di wàcc jigéeni yoonu murit yàlla tawfeex ji nga xam ne yàlla defal na leen ko. damay wax ne ki njëkk a sacrifier boppam ngir sëñ Tuubaa des fi soxna Aminta Lo la waaye juru sëñ Mourou Moussa moo njëkk a sacrifier boppam te loolu mooy bi ko sëñ bi xamalee ne nun ñett ñii faw am ci ku dem dogal bi wàcc na faw am ci ku dem mu xamal ko ne ko yow mënoo dem mu ne sëñ Tuubaa mënoo dem soxna wu bu sa ne fi
di wayjuru Cheikh Mouhamadul Fadil fekk soxna Aminta Lo mi ngi yor Cheikh Mouhamadul Lamine Bara mu toll ci ay ñetti weer jëm ñeent mu ne bu fekkente ne bi soxna Awa mii day seexlu wut Lamine mii ma yor ma jox ko mu mottalil ko ab nàmpam te yow ma demal la loo wax sëñ bi nag kon waajal mu dem fa mu doon lobbee mat ngir toggal sëñ bi fa mu doon lobbee mat ngir toggal sëñ bi ndox suuf laal ko jaan sëñ bi commencé kabar di julli te julleem kenn ñemewu koo dagg bi julli gi yàggee fekk na dangari jaan ji jàpp ko ba mu nelaw moom soxna Aminta Lo kon kooku moo njëkk a sacrifier ak dundam ngir sëñ Tuubaa man fee des xetti li ñu kon jigéen yàgg naa am taxawaay ci diine nga ñëw ci njabootu sëñ Tuubaa gi barzaqiyaat jigéen ñi nekkoon ci kër gu mag ci biir kër gi ci sëñ bi ñii ay jàngalekati alxuraan lañ ñii bind nañ kaamil ba noppi sëñ Tuubaa yar leen yarin woo xam ne nii kenn koo ci masaana seen da ngay jàpp ne góor ay ñëw ngir melokaan wi ñu amoon fi ne dañ daan li nga xamul mooy dañ daan jàng xasida waaye du nii ñu koy jàngi nii léegi de di yëkkati baat ñu di ko dégg déedéet sëñ bi daf leen a joxoon ay xasida yoo xam ne sas wi lañ ko tuddee dégg nga mimi ci la bokkoon fusti bi zarfil hasanaat ak yu demee noonu ñu di ko jàng néeg soxna Aminta Jóobe Jóob lañ ko daan jànge waaye boo ñëwul ba ci buntu cadre bi ba ci buntu néeg bi nga jël sa nopp teg ko ci buntu bi doo dégg li ñuy wax doo dégg seen kàddu àggoon nañ ci wax nañ ne bu saytaani masa iblis masaana dugg ci kër gi sëñ Tuubaa jigéen ñi lay wax ne leen jàng leen xasit ak shaqqa ala iblis maylun li sujud waaw moom lay wax ne leen jàng leen ko ndax saay-saay bi dugg na ci kër gi kon jigéen ñooñu yàgg nañu am cër sa njàmmee ci diine maanaam jigéen ñoo war a bañ yenn courant de pensée yi ñëw di leen jéem a désorienté di leen yóbbu ci leneen ñoom ñoo war a bañ xam ne fi ñu leen di yóbbu du seen place ñu xam ne seen place mooy fi góor ñi di taxaw ñu teg fa seen tànk ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon ànd ak jigéen ñi ci champ de bataille bi ci xare bi am na ci jigéen ñoo xam ne dañoo yoroon épée di xeex waaw am na ñoo xam ne dañ doon joxe ndox ci biir xeex bi am na ci jigéen joo xam ne nii da doon yor jaasi di xeex di yuuxu ca kaw ci kanamu yonent bi naan lu ma dal te àddina képp dal ma faale wu ma ko yàlla jaral na ma ko jigéen yàgg naa am Pastef am na jigéen ju ñu wax sayyidatuna Ummu Habiba doomi Abu Sufyaan la waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko yoroon pour wan la ne jigéen yàgg naa am Pastef Abu Sufyaan dafa jóge fële di dugg si ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam jubali néeg doomam jooju di Ummu Habiba ñëw bëgg a toog ci lal bi Ummu Habiba ñori dorob bi Abu Sufyaan ne ko looy def nii dorob bi ma gën wala maa ko gën mu ne ko dorob bi moo la gën ndax laltaayu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te jigéen moo ko wax baayam kon jigéen yàgg naa am Pastef te loolu yaakaar naa ne suñ jigéeni jamono ji yomb na leen a jàngal muy soxna si tëdd fii Pastef moo ko tax a tëdd fii cosaanu wu fi yàggu fi sax nag 1865 la fi ñëw 66 mu nelaw ñu denc ko fi waaye tëraayam bi moo valoriser Saalum gépp gis nga lii sëñ Tuubaa wax waa Madina ne leen tëraayub yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo leen may texe gi ngeen nekk fawzu bi ngeen nekk li leen ko may yéen waa Madina mooy yonent bi tëdd ngeen tëdd wër ko ngeen dëkk wër ko loolu moo ko may Saalum gi muy tëraayub soxna Jaara mii nit ñëpp dëkk wër ko barkeem bi nga xam ne bët mënu koo dal ba xam fu mu yem xel mënu koo xalaat moo indi sécurité bi nga xam ne nekk na ci Saloum ak tawfeex ji moo tax Cheikh Mahamadou Bachir li mu wax nii li mu leen wax nii suñu Cheikh dese ngeen xam sax dëgg lu mu doon mooy su ñu kël leen soxna si kay xam na bu baax li muy wax xam na ko soxna si moo jar a njukkal ndax dafa sonn ngir yàlla dafa sonn ba pare dafa teel a am cër bi nit yàlla yépp di am ci yàlla ba noppi nëbbu ko xam nga bokk na ci li gën a yéem Sëñ Tuubaa mooy xefzul xayb bi nekk soxna Jaara mooy denc kumpa loolu Sëñ Tuubaa waxal na ko boppam sëñ bi dafa wax ne mësumaa gis ku dàq denc sekkere soxna Jaara daal ne ndax bi ma feeñee ci loxoom bay mag kiimtaan gu ne gis na ko ci man xar baax yu ne gis na ko ci man waaye matal gi ko yàlla matal la tax mu nëbb ko ba damowu ko daal ne bu matul woon dana ko damoo ngir won la ne yàgg naa am ay xar baax mooy bi mu koy feeñu ci néegu Dakar bi loolu xar baax la beneen bi mooy pax miñ dugaloon sëñ bi ci Libreville
te sëñ bi waxal ko boppam man damay wax ne pax mi ku ci am looy critiquer rek demal ci mbindum sëñ bi du caagee ni murid yi ñoo bind wax ko wala dara waaye sëñ bi moo ko wax waxin wu leer ay yoon daa am foo xam ne sëñ Tuubaa dafa wax ne radama rabbi ma aduwiya xafar li darari wa sahnani am man kafar yàlla maasaleel na ma pax mi ma samay noon gasaloon daal di waxaat ne radama rabbi man lainu lii xafar wa man qala wa man wasa wa man kafar dégg nga ki ma añaane woon bañ ma pax mi ma gasaloon yàlla maasale na ko daal di waxaat ne hibaatu man radama xafra durri saanat xayaati sarmadan min sharri ki ma may yi nga xam ne day sax ba faw moo ma maasaleel sama pax ma bi mujj nag moo ci dàq waaye bi mu ne an saytani bi sukuri fii turaabi tadakkuri dafina fi ixtiraabi mooy bi fay gi ñëwee nag ba ma gis fay gi ni mu toll sëñ Tuubaa nee na ci laa bàyyee imaginer biñ may sotti suuf si mooy biñ koy suul foofii nag soxna Jaara dara jaam feeñ na fa te ndekete amoon na ko bu yàgg waaye da ko téye mooy nitu yàlla ku ne fekk na sëñ bi foofu mu ne la bàyyi maag yàlla moo ma la gën a gis moo la ëpp kattan moo la ëpp nameel te moo ma la gën a gis soxna si amul lu dul rek nee na soxna si ne ko jëyi ñaari loxoom mu jàpp ci mu ne ko xër sànni sëñ bi nee na damaa geesu ne soxna si ndekete am na daraja ji ci borom loolu sëñ Tuubaa nettalil na ko sëñ Moodu Xari Buso doomi sëñ Masamba Faati sëñ bi da koo woo di ko ataayal sëñ Masamba Faati ak sëñ Mbàkke Buso bokk ndey ak baay sëñ bi ne ko ataaya ji nag ataaya sant yàlla la naan rek la ci war daal di ko ne li may sant yàlla mooy damaa defar baay ba dootu yàqu ma defar doom ba dootu yàqu di ko nettali li ko tubaab yi doon def ci géej gi ba egsi ci Libreville sëñ bi ne ko na nga xam ne soxna Buso mat na ndey ku ne baat boobu la ko sëñ Tuubaa wax waaw. alhamdulilah kon kon yaakaar naa ñun ñëpp tey xol tooy na ci soxna Jaaratu la ñoom daal ñu ko indi kon ñu daal di jàll ci sa tëb Cheikh Mouhamadou Bachir waaw ñu ngi ci ay tënk ok waaw xam nga sëñ Basiru moom sëñ Tuubaa séddut kenn bàyyi nu sëñ Tuubaa mooy séddale ay cëram waaye sedd nañu nag cër bu duun waaw kay waaw cër bu duun sëñ Cheikh ndax sëñ Basiru yi ci daje la moo di sëñ Basiru gaat nga wuk sëñ bi la loolu dinaa ko leeral mooy ku ne xam ne ne sëñ Basiru ci réew mi la cosaanoo waa kokki la Maxtaar Ndumbe mi nga xam ne jamono bu yàgg moo doonoon sëriñum ñépp mooy maamam waa kokki la waaye day koo xam ne niñ koy waxee rek noonu lañ koy jiitale mooy doomi sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa ko jàngal sëñ Tuubaa ko yar ñett yépp daje na ci moom li ma wax léegi ne sëñ Basiru gaat nga wuk sëñ Tuubaa la bi sëñ bi di dem ci géej gi la yabal soxna Fatima du maam ci bokkam ba pare sax waxaale na sëñ bi waxaale ci lettre bi ne lim dese ci njàngum diineem na ngeen ma ko jàngalal na ngeen ko toppatoo it da ngeen ko toppatoo kim àndal sëñ Basiru lay wax kim àndal su feeñee nañ ma ko tuddal joxal ma ko turu Mouhamadul Bachir te lebal ma luñ ko sunnaale maanaam luñ ko ngéntee ci wolof wóor ne ma ne dinaa dellu si te su ma dellusee luñ ma lebaloon dinaa ko fay daal di leeral ci sëñ Tuubaa moom ci boppam ci lettre bi ngërëm lu gërëm soxna Fatima du maam Jóob leeral ko ak ay bokkam ci kokki ne leen na ngeen xam ne ñëw na waaye ànd na ak sama ngërëm sëñ Basiru mata dal jàng maam Cerno joxe ko muy jàng sëñ Cheikh jamono yi may nekk ak sa maam Serigne Moustapha Basiru yàlla na suñu borom yokk ko ay leer ak yërmande booba weeru koor bu demee ba xaaj bagaasi sëñ Tuubaa yi mu fi bàyyi sëñ bi da koy génnelu ngir ñu ubbi gaal yi sëñ Abdul Hakim moo daan ubbi ñu ubbi gaal yi génne bagage yi ci nekk
nga xam ne mbindi sëñ Tuubaa la ak i dallam ak këllam ak yu mel noonu ñu di ko barkeeloo sëñ bi da koy génnee bi ma ci mujj a fekkee am na gaal goo xam ne biñ ko ubbee ab morceau la sëñ bi yëkkati morceau bi cere desu cere moo ci nekk cere ji nag doo xam ba xam couscous marocain la wala ceeb lañ ko defaree dafa weex tàll bi ko sëñ bi tekkee sëñ bi daf ñoo geesu ñun ñëpp daal ne yéen ñii fekkee jataay bi de am ngeen chance ñu ne tekk mu daal ne lii sëñ Tuubaa ko tiimoon ci ndab mu des mu jox ko sëñ Basiru mu fas ko ci morceau bii kenn ku ne ci ñun tàllal sa loxo sëñ bi cof teg ci sa loxo nga seex gis nga bis boobu sëñ bi génn na kaamil boo xam ne fàtte naa ki ko yónnee woon sëñ Tuubaa ci géej gi waaye sëñ Tuubaa dafa bind ci kaw wax ne nañ delloo si kaamil bi ci réew mi waxtu Mouhamadul Bachir tolloo ci jàng nañ ko jox sëñ Bachir nag bi nga xamee ne sëñ daam mi ngi koy jàngal yor ko di ko jàngal ba agsi ci suuratul Fathi ci hizib bi laqad radiya wax nañ ne bi ñuy woo si sëñ daam ne ko ñëwal wuyu sëñ bi te nee na nga indaale Cheikh Mouhamadul Bachir da fekk sëñ daam di ko bindal bindu bu tooy ba bind hizib bi laqad radiya ba bind raawug radiya ñu ne ko kaay wuyu sëñ bi mu teg mu samp xalima gi ci daaj bi mu ko indee nag Cheikh Mouhamadul Bachir ak si sëñ bi xool ko ne ko fu mu toll mu ne ko laqad radiyallahu anil mu'minin sëñ bi daal ne teqet ree sëñ Tuubaa daal ne kon ñëw naa indaale mbég ak ngërëmul yàlla nga xam ne kon turu sëñ Basiru day firi mbég di firi ngërëmul yàlla en même temps bi mu noppee sëñ Basiru bi nga xamee ne noppi na ci njàngum alxuraanam mu daal di sóobu njàngum diineem li tax sëñ Basiru bari xam-xam laa leen di wax sëñ Tuubaa da koo taf ci boppam ba noppi sotti ko ci kawam ñuy wax ne dañuy borom xam-xam yi dañoo wax ne liqaaul ahibati liqaa maanaam ab soppe boo ko jegee daf lay inoculer daf lay pikiir li na ci moom te sëñ Tuubaa da ko bëggoon dafa amoon taw feexi sëñ bi bëgg ko lool bi mu jàngee alxuraan ba noppi nag damay wax ne dafa liggéeyal sëñ Tuubaa ci alxuraan mooy bindal na sëñ Tuubaa fanweeri kaamil wala lu ko ëpp yoo xam ne moo ko bind ci loxo bopp fanweeri kaamil tàmbali njàngum xam-xamam nag sonn ci lool sa maam Sëriñ Isaaxa nee na laaj na ko nga xam ne li murit yi wax rek naan sëñ Basiru kenn jàngal sëñ Basiru nag di profité ci ñiy ñëw di seet si sëñ bi kenn ku ne fànn gi nga xam ne ci nga taxassus ci nga am sa spécialité sëñ Basiru jarabu la ba jël ci yow lu doy xam pour wan la ne ku bari xam-xam la loolu firnde ji ma la ciy jox yu bari sax mën naa la ko jox waaye firnde ji ma la ciy jox rek mooy sëñ Basiru dafa defoon commande ay téere yu jóge Caire Égypte ci jamonoy colonialiste yi bi téere yi ñëwee ba Dakar port de Dakar ñu tubaab yi confisqué téere yi tubaab yi téye ko wax ne téere yi jëlale nañ contenance bi maanaam li ne ci biir téere yi waaye turu téere yi rek nit ku ñuul waru koo xam daal di convoqué sëñ Basiru à Dakar à une sorte de test pour xool ko ba xam est-ce que réellement sëñ Basiru mën naa jëfandikoo téere yi wala déet bi sëñ Basiru ñëwee dañoo convoqué yeneen naar yu jógee Mauritanie yu bari xam-xam indi leen ngir ñu examiner sëñ Basiru ba xam ndax mën naa jëfandikoo téere yi wala déet mais naar yooyu bi ñu paree jury bi dañuy wax jury bi ñu paree naar bu ñuy wax Mouhamad Abou Madiane moo jël xalimaam daal di wax ci arab ne mosu sëñ Basiru dundalaat ne diine ginnaaw bi diine joowee ak faatoom daal ne mosu maa jortu nag ne nii sëñ Basiru laqi xam-xam nit ku ñuul dana ko laqi nii bàyyi nit ku weex ahya albasiru ladayna mayita diini min baadi ma qaala xaalu diini waa diini ma kuntu axsibu anna al ilma yuxrisuhu duna al bayaadini fityaanu sawaadini loolu la naar bi wax sëñ Basiru ci mat gi la sëñ Tuubaa doon bañ ba tax mu ne ñuulub der taxut a wàññiku ñuulub der taxut a ñàkk a bañ a teggi cër bu duun
sëñ Basiru moom it jël xalima am ne naar bi déet nag weexub der taxut a yëkkati ku daraja ci waxtu wi ñuy nattu nit ki ñuul ab der itam taxut a sippi ko daraja ci waxtu wi ñuy nattu nit ki na ko xoolal buur bi fi nekkoon démb fekk ko jug ndey ku jàngut mu génne ab yonent ci ñoom mu raw ñëpp buur boobee la mënoon tëliw ko tey la ko gën a man ma bayaadul ihaabi yarfau xadran aw yaxutu sawaada fi l imtihaani wa malikun xassal ummiyina min qablu bi fadli ixtisaasihi gayru waani buur bi fi nekkoon démb fekk ko jug ndey ku jàngut mu génne ci ñoom koo xam ne moo ëpp ñëpp xam-xam madinatu ilmin murtajan minnatun lana yonente bi alayhi salatu wasalaam annabiyul ummi moo jàngut boo ko wanee dara du ko mën a liir te moo ëpp ñëpp xam-xam sëñ Basiru ne ko buur boobee defoon loolee la mënoon tëlewu ko tey la ko gën a man sëñ Moussa Ilimaan mii sëñ Moussa Abdou Gafour moo ma nettali na ma xam nga ku jege woon sëñ Basiru la moo ko yar nee na ma ñun fi ñu xamee ne sëñ Basiru ku am xam-xam la ci ilmul falak astronomie ak astrologie mooy buñ masaana noddu fajar day génn jàkkaarloog penku bi moom sëñ Basiru di wax ay baat yoo xam ne nee na boo taxawee ci wetam doo xam baat yi ci ban langue la doo xam arab la doo xam ci ban langue lay wax muy wax baat yi nga di ko dégg ba jant bi ne dang génn mu door a dugg ci biir laaj café tàmbalee naan café ci lañ xamee ne ku am xam-xam la ci astrologie ak astronomie te booy jàng Minanul Baaxil Xadim minan boo ko dee jàng te di ko seetantal da nga xam ne sëñ Basiru dafa mel ne domaine yépp ci la am spécialité donc kon xam-xam bi ko suñ borom joxoon li muy bari bari ndekete moom ak laxasaay la ko defoon ngir liggéeyale ko sëñ Tuubaa sëñ Muntaxa nee na sëñ Basiru nee na ko bi sidqil azimati xasaltu maa xasaltu maanaam rëy ak dogu moo ma may ma am xam-xam li ma am ci xam-xam rëyu dogoo tax ma am ko ndax da koo bëggoon ba wax nañ ne bu daan dox ci kees gi ba ab journal dara aw kayit naaw ci xar kanamam ñu bind ci dara day gaaw waaxu for kayit wi liir ko jël temps taxaw liir ko su ko liiree su dee lu am njariñ mu def ci poosam denc ba pare dëkk bu mu dem aménagé na fa benn genre bibliothèque boo xam ne lecture képp la koy doyee moom Cheikh Mamadou Bachir te téere bu ne la daan liir fi ne boo demee ca maktaba ba ci Touba da nga gis xeeti téere yoo xam ne soo ko doon wër yaakaar naa ne gis ko fenn dana la jafe. kon bu ñuy dikkaat ci sëñ Basiru ak maamam maanaam bi ko waajuram Serigne Touba di ko dénk di ko wax mu ñëw wét li ci maamam. Soxna Jaara loolu boo ñu ci dikkal nooñu ci dikkalee. waaw kay waaw. ndeysaan jaajëf Mbacke jaajëf Mbacke waaw waaw ndeysaan waaw sëñ Samar sëñ Samar moom waaw sëñ Samar daa bëgg lu baax moom waaw waaw xam naa loolu da nga koy tënkaal diggante sëñ Basiru ak sëñ Moustapha rek waaw ak diggante ñoom ak Poroxaan waaw sëñ diggante Poroxaan waaw kay xam naa ne comme ni nga ko waxee rek sëñ Basiru moom mën nañ cee xaabaabal bu baax a baax ndax ni ma ko waxee sëñ bi dafa sëñ Tuubaa dafa booy seet sëñ Tuubaa dafa sotti ko ci kawam moo tax sax nag njabootu sëñ Tuubaa gi gis nga niñ ko def ñi bokkal sëñ Tuubaa ku ne ci ñoom tudde nga ko doom soo ku ko ci tuddewut doom jox nga ko doom mu yaral la ñi nga xam ne way jur lañ ci moom ñu bokk ak sëñ Tuubaa sëñ Mor Anta Sali ku ne tudde nga ko doom wala nga yaraloo ko sa doom Seex Si itam noonu loolu yëpp xemmeem li ne ci moom tam jëlee ko ci sëñ Tuubaa rek moo ko waral te sëñ Basiru xamee woon ko noonu léegi nag ginnaaw Poroxaan ni ma ko waxee Soxna Jaara dafa liggéey lu rëy ci sëñ bi sëñ Tuubaa da ko daan bàyyi xel wax nañ ne fu sëñ bi masaane ne ci àddina dafa xàmmee woon waxiinu Saalum Saalum mooy xaay faay def nangam faay nangam sëñ bi da koo xàmmee woon waaw ba tax na wax nañ ne foo fekk sëñ bi bu tëjoo
su déggee baat boobu haay faay yow bu ko kenn gisut da nga ko gis waaw wax nañ ne bu ko kenn gisut yow mi mu dégg baat boobu ci yow da nga ko gis ndax faw mu jàmmanteeg yow ne la ana nga bawoo ci Saalum waxin woowu sax lay jël nga tontu ko mu ne ndax xam nga sama barabu waajur wa fa nekk sëñ bi dafa bàyyi woon xel soxna si ndax soxna si dafa liggéey ci sëñ Tuubaa liggéey bu yaatoo ndax téye gi mu ko téyel secret ndax suñu borom buur bu doy waar la boo xam ne bu soxna si téyewul woon lim xam ci sëñ bi rek mën nañ koo bañ a jariñoo tey ndax suñ yàlla mën na ko toxal yóbbu ko feneen su boobaa mu doon suñ pertement bu mag a mag léegi nag sëñ bi bàyyi googu mu bàyyi dëkk bi xel nag bàyyi soxna si xel moo taxoon mu di fi yónnee ci nga dégg mu yebaloon fi sëñ Mbay Mbuuma Njaay sëñ Babacar Jabu sëñ Moussa Paté Dramé Pakacaar sëñ Baba Awa Njaay sëñ Bara Tall Fet maam yi sëñ Moussa Tall bi moom moo fekke woon sëñ bi Jolof waaye foofu xam na am ab laaj maam moom jëmmi sëñ bi ginnaaw bi ñëwatu fi benn yoon de gorewuma ci ndax ñëw na fi seet si soxna si ci barab bi rek wala déet loolu moom awma ci xam-xam waaye xam naa ne bëggoon na ko bëggeel goo xam ne daal moom jéggi na dal ku jóge ci gox bii rek faaw sëñ bi laaj la dara ci soxna si sëñ Bara Tall moomu nag wax nañ ne moom la yebal ci ñii ne ko boo demee ngeen ne leen nañ ma demal ci sama barab bu way jur wa topp tool ma te wettalil wax nañ ne sëñ Bara Tall bi mu ñëwee ba Pont Noir ca la dajeeg sëñ Mbay Mbuuma ne ko sëñ Tuubaa ma yónni mu ne cirib fas yu wàcc mu ne ko foo jëm mu ne ko ndigalul sëñ bi du ma fekk ci kaw mu door ko ne nee na nga dem ci sëñ Moussa Paté Dramé ak sëñ Maba Awa ne leen nangam ak nangam ñu daal am na ci doomi sëñ Mbay Muuma joo xam ne ji mujj te doon dund sëñ Moussa Bassirou fii la ko woolu woon sëñ Moussa Poroxaan mii moo ko wooyi woon sëñ bi ne ko dama lay laaj ci diggante at sàngam ba at sàngam loolu rek laa lay laaj ne ko diggante at sàngam ba at sàngam nag maag sëñ Bassirou ko ànd lu ci xew xam naa ko waaye la ko jiitu rek laa bëgg nga wax ma fii la ko sëñ bi woon ko léegi nag bi nga xamee ne demee na noonu te sëñ Mbay Muuma moom mi ngi xamee sëñ Bassirou ca sëñ Tuubaa ba mu fa njëkkee dem egsi yem ci sëñ Bassirou yónni ko ndox noonu lañ ko nettalee bi mu xamee ne doomi sëñ Tuubaa la sax dafa daanu ab jël ko kii doomi sëñ Tuubaa la ki nga yónni nii ndox mu lay jox ndox moo naan doomi satala gi mu yoroon di ci naan ba mandi te booba ñi nekk ak sëñ bi Mauritanie duñ naan ba mandi waaw da ngay dëkk sa kubéer rek ñu defal la as kopp nga naan waaye sëñ Bassirou da koo bàyyi mu naan ba mandi sëñ Bay boobu nga xam ne relation ak Cheikh Mouhamadou Bassirou foofa la tàmbalee ñoom nag ñoo fi doon ñëw at mi benn yoon weeru tam xarit wala dara ci lañ demee nag ba wax nañ ne sëñ Tuubaa ci boppam moo woolu sëñ Bassirou mu ñëw mu ne ko sa maam dafa maa feeñu wax ne dafa soxla ku ko wéttali te yow laa bëgg nga ñëw wéttali ko daal di ko jox ay xamtu kon xëy na mën naa am kon sëñ bi daana fi ñëw comme question bi nga posé ndax sëñ Tuubaa da ko ne boo demee ba barab sàngam ëkkuk jana ma nga fa ëkkuk jana na nga taxaw jublu xibla dox juróom-ñaari xasab mooy lii tibb suuf ber ko ñëw ba fa nga taxawoon nga dox juróom-ñaari xasab ci sa wetu càmmoñ tubb suuf ber ko indil ma ñaari suuf yi waaye bu leen boole laa ilaaha illallaah bi sëñ Bassirou dikkee sëñ bi foon suuf su njëkk si sotti ci suuf ne ko du sii foon suufu su ñaareel si ne ko fii la sa maam tëdd laa ilaaha illallaah sëñ Bassirou nag bi muy réhabilité Poroxaan nag ci condition yu metti la fi ñëwee wax nañ ne ci voiture fas su ñuy wax carrosse ci la dugg Ñooro Poroxaan tronçon bu gàtt la waaye xataayu jamono ji ak garab yu bari yeeg forêt classée bi mu doon tax na sëñ Bassirou dañ ko doon wutal ay jumtukaay yu ñu daggee garab yeeg ëkk yi ngir fas wi mën a am fu mu jaar ba egsi ci barab bi kër Ceerno Amadou Ba la wàcc Ceerno Amadou Ba fii ci Ñooro laaj ko ne ko ndax xam nga fu barabu soxna si toll mu ne ko déedéet waaye am na góor gu fi nekk gu sant Touré boobu ay Kaaji Touré am na Kaaji Touré mu nekkoon fii defe naa ay bokkam lañ moom xam na ko mu ñëw ne ko xam naa ko waaye faw ñu wut luñ la xàll la yoon wi sëñ Bassirou xëyee Ñooro egsi fii Ceerno Ba gis ne fii àll la sëñ Bassirou na ko dellul wax tubaab bi fi nekk commandant bi ne ko nañ leen wutal lampi tempête yu ngeen takk ci garab gi ngir bu ngeen garab yi ndax bu ngeen di indi reer xam fi ngeen di jaar moom mu yërëm sëñ Bassirou wut ñu ko encercler sëñ Bassirou yëg ko ne ko yëg naa li nga def waaye ñi nga fi indi bu fekkee ndigal la ñuy wéyee nañ dellu man fii ma ñëw yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa doy nañ ma fi wéttal daal di woo ñim àndal nag ku ne mu wut fu mu la toogloo sëñ Mahmoud Diané mi doon ànd ak sëñ Abdul Hakim moo doon conduire carrosse bi
Mouhamadou Fall alxuraan mooy naar bi ngeen dégg ne sëñ Touba soloon na ko alxuraan ci Mauritanie par ñaar fukki isi sëñ Mët Laam ak sëñ Mbay Laam ñii la àndal biñ ñëwee dañ fee fanaan ba bët set أشهد